لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد mbokk yi dars bi ñu leen digoon mu ngi nii ñu ànd déglu ko dars baa ngi nekk ci téere Cheikh Ibrahima Niass bi tudd Raf'ul Malam aman rafa'a wa qabada iqtidaan bi sayyidil anami dars bi seen mbokk Oustaz Ibrahima Thiam moo leen koy defal fii ci Medina Baye Niass ñu ngi nekkoon ci ñaareeli buntu bi ci téere bi te buntu boobu Cheikh Ibrahim daf ci leeral ne élimaan yi nga xam ne ay boromi xam-xam la ñu nekkoon fi démb dañ lu xoon nañ lépp lu wuuteeg sunna ak alquran ci seeni wax ak seeni xalaat nañ xam ne wax jooju du ñoom ñoo ko wax wala xalaat boobu nekkul seen ab xalaat ndax ñoom amuñ sañ-sañu wax lu wuuteeg sunna wala wax lu wuuteeg alquranul karim ci bunt boobu lañu nekkoon ba dars bi ñu mujj a def jotoon nañ xool Shaafi'i yu muy boroom xam-xam bu mag bu fi nekkoon démb taxawaayam ak ay gis-gisam ci dañ ci lépp lu wuuteeg alquran ak sunna ñu askanee ko waxam wala ñu askanee ko xalaatam kon ñu ànd déglu darsu bi alhamdulillahi rabbil alamina darsu tey bi ñu ànd ak ku tudd alxamidi moom moo wax ne sa'ala rajulun ash-shafi'iyya mu ne am na benn waay bu laaj imam Shafi'i daf ko laaj benn mas'ala imam Shafi'i ubbeeku ci mas'ala bi wa qaala moom imam Shafi'i wax ne qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yonent yàlla bi wax na kaza wa kaza wax na lii ak lii mu ubbeeku ca mas'ala bi ko waaji laajoon bim daaneelee fa qaala rajulu waaji tontu ko na ko ataqulu bi haza ya aba abdallah ndax dangay wax lii yow baay abdallah loolu la ko waaji wax na ko wax ji ngay wax ndax yow loolu ngay wax yow ya aba abdallah yow baay abdallah fa qaala Shaafi'i tontu ko na ko araayta fi wasati zinaaran ndax yow danga maa gis ma ràngoo luy tegtale ne màndargaam chrétien la wala màndargaam juif la ndax gis nga ma takk luy màndargaal ne bokkuma ci diina lislaam ataraani xarajtu min al kanisati ndax danga maa gis ma génne ci église bi ba nga yaakaar ne man nekkuma jullit ba aqulu bay wax ne qaala rasulullahi di nettali ne yonentu yàlla alayhi salaatu wasalaam wax na nangam ak nangam ak nangam wa taqulu lii nga may wax ji nga may tontu naan ma ndax dangay wax ji yow aba abdallah mu ne ko man damay soloo xadis jëlee ko ci cosaan lu leer mu jógee ci yonentu alayhi salaatu wasalaam muy xadis bu wér ndax danga bëgg ma noppi duma ko wax nit ñi xadis boobu duma ko jottalil nit ñi ndax loolu nga bëgg ma def wala dangaa gis ma nekk ab chrétien wala dangaa gis ma génne ci église wala ma takk luy tegtaleen man duuma julit
kon bu ma amee xadis bu ma wër ne ci yonent bi la jógee ma koy nettali loolu am naa sañ-sañ ci nettali ko ndax nit ñi xam ko man ci jëriñu kon Shaafi loolu tontuwaa ji nga gis ne kon benn taxawaaya ngi noonu Shaafi yu wane ko ñu ñëw ci beneen wax joo xam ne Rabia moo ko nettali Rabia mu ne qaala Shaafi yu wax na ne Rabia mu ne Shaafi yu nee na man de dégguma benn nit kenn koo xam ne ñu ngi koy askanee ci xam-xam wala ñu askanee ko ci mbooloo moo xam ne ay boromi xam-xam lañ wala moom waa ji ci boppam mu askanee boppam ci xam-xam yaxki xilaafan muy nettali wala di wax loo xam ne dafa wuuteeg li nga xam ne mooy farata te yàlla farataal ko yàlla dafa farataal ne dafa war ñu topp yonentu yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam kon gisuma kenn ku ñuy wooteel ne boroom xam-xam la wala mu koy wooteel boppam wala ñu askanee ko ci xam-xam mu nettali lu wuuteeg li yàlla farataal te mooy topp yonentu yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam ak jébbalu ci ay atteem lépp lu yonentu atte ñu jébbalu ci nangu ko mu ne fa inna allaha lam yaj'al li ahadin ba'dahu mu ne yàlla defalul kenn gannaaw yonent bi ne lu dul ne dañoo war a topp yonent bi topp yonent bi daal loolu yàlla yonent bi la ko defal muy nekk farata ci ab jullit mu ne amul nag benn wax joo xam ne nit a ko wax ñu war a taxaw wax jooja gëm ko di ko jëfee dudu ne wax ji dafa méngoog alquran wala mu méngoog sunna si yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam mu ne wa anna ma siwaahuma mu ne leneen lu dul ñaar yooyu nag tabaon rek ak toppaate la boo xam ne dafay topp alquran wala mu topp wax yonent bi yàlla yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam kon ñaari cosaan yooyu rek moom lañu war a topp leneen lu dul ñoom ñaar muy waxi ma sàmba muy waxi ma demba dañ koy topp bu dëppoog alquran ñu nangu ko bu dëppoog sunna ñu nangu ko mu ne wa anna fardallahi alayna li yàlla farataal ci ñun juliti tey yii ak ñii ñëw suñ gannaaw ak ñi ñu jiitu mooy xaboolal xabaar mooy nangu xabaar bu jógee ci yonentu yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam loolu la yàlla farataal ci jullit ñi moo xam jullit ñiy dund ci jamono bii tey wala jullit ñi fi jiitu woon démb wala ñiy ñëw suba ñum ci man di doon rek li yàlla farataal mooy nangu xabaar bu jógee ci yonentu yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam moom mi yàlla waxoon ne wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxa xabaar bu jógee ci sunnaam wala xabaar bu jógee ci alquran xabaar boobu rek lañu war a nangu loolu farata la yoo xam ne yàlla daf ko farataal ci jullit ñi ci jamono bu nekk ci barab bu nekk wa qaala ñu ñëwaat ci beneen wax joo xam ne ki ko wax mooy al imam ahmad mu ne qaala lana shafii mu ne shafii wax nañu ne ida saxa indakum alxadis mu ne bu fekkee am ngeen xadis bu wér am ngeen yéen xadis bu wér bu jógee ci yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam mu ne fa quulu lii wax leen ma xadis booba mu ne lu tax kay azhaba ilay ndax ma mën a dem ci xadis boobu ànd ak moom loolu la imaam Shafii yu wax ne bu ngeen amee xadis bu wér mu jógee ci yonent bi ngeen la wax leen ma ko bu ko defee man ma ànd ak xadis boobu man ko dégg man ko jëfee ahmad mi nettali waxi imam Shafii bi mu toftal ca ne wa qaala ahmad ne bokk na ci li gën a rafet ci jëfi imam Shafii mu naw ko ci moom
mooy ne imam Shafi bu déggee benn xabaar boo xam ne moom jotul ko am te mu wóor ne xabaar bi mu ngi jógee ci yonentu yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam day bàyyi moom wax ju wuute xabaar booba topp xabaar bi ko wóor ne jógee na ci yonentu yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam imam Ahmad mu ne lii moo ko gën a neex ci imam Shafii mooy ne du moyaalu ci ngëm-ngëmam wala ci xalaatam bu fekkee ne dafa wuute xalaatu yonentu wala waxi yonentu wala waxi alquranul karim bu ko leeree ne lii ci yonentu la jógee wala ci alquran la jógee wax jeneen ñëw wuuteeg loolu wax jooju moom teg na ko fële dem ànd ak waxi yonentu yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam waaye ànd ak alquranul karim imam Ahmad nee na loolu moo ko gën a neex ci imam Shafii wa qaala Rabia waxaat feneen ne imam Shafii wax na ne qaala Shafii mu ne imam Shafii wax na ne laa tatrukil xadisa mu ne bul bàyyi benn xadis boo xam ne an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama mu ne bul bàyyi jàpp ci benn xadis boo xam ne mu ngi jógee ci yonentu yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam mu mel ni dañ ko ne lu tax mu ne li annahu mu ne fa innahu ndax mu ne xadis boobu ñu ne ci yonentu la jógee laa yadxuluhul qiyaas kooku am nattale du ca dugg ndax wax ju yonentu la mu wér kàkk wala mawdi'un lahu fi sunna te amut benn place boo xam ne bii ñu ngi koy sikk sàkka ne ci yonentu la jógee wér na ne ci moom la jógee kon ab nattale du ca am kon nag imam Shafii ku màndoxoon la ku fonkoon sunna la ku fonkoon alquran la moo tax lépp lu wuteeg moom rek teg na ko fële te loolu mooy dëgg moo war a nekk taxawaayu bépp boroom xam-xam ci àddina bi nga nekk ab jullit ba tey ñu jëlee ci ibnu Mas'ud qaala mu wax ne ma min aamin illa wallazi baadahu charrun minhu mu ne nag àddina bi ni muy doxee at mu mujj ñëw rek mooy gën a doy waar at mi ko jiitu mooy gën a bëri ay mooy gën a bëri mooy yàlla mooy gën a at mi mujj ñëw rek dana indi ay feemam yoo xam ne dana wuuteeg at mi ko jiitu mu ne waxut nag ne mooy gën a at mi moo gën a bëri taw ci at male mu ne waxut loolu wala moo gën a naat waxut loolu wala waxut ne diw buurab diw moo gën buur bële mu ne waxut yooyu yëpp wante nag li muy junju mooy ne nit ñu baax ñaa ngi dem jamono bu nekk nit ñu baax ñaa ngi dem di faatu di dem àllaaxira seen borom xam-xam yaa ngi dem mu ne bu ko defee nag ñi nga xam ne ñoo fi nekk des fi ñu nekk ay nit ñoo xam ne yaqisuuna ad diina bi ra'yihim dañuy nattale diina ji ak seeni xalaat dootuñ sukkandiku ci alquran dootuñ sukkandiku ci xadis seen xalaat la ñuy demee li dal seen xel rek ñu dugal ci diina ji na loolu diina la mu ne loolu mooy li ko jaaxal mu ne bu ko defee nag fa yahdimul islaam ñuy màbb lislaam ci seeni xalaat yooyu nga xam ne dëppawul ak alquran dëppawul ak sunna waaye rafet na ci seen xel rek ñu dugal ko ci diina ji fekk nag boobaa ñu ngay màbb diina ji di ko tilimal di ko xajamal loolu la ibn Mas'ud wax mu ne wa qaala ibn Abbas it wax ne innama huwa kitaabullahi wa sunnatu rasuli mu ne mbir mi daal dëgg alquran la ak sunnatu yonentu yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam mu ne fa man qaala baada zalika bi ra'yihi mu ne koo xam ne nag wax nga leneen lu wuuteeg ñaar yii muy alquran ak sunna waxee xalaatam nee na moom falaa adri man de xaw ma bu boobaa loola ndax yàlla dana ko ci bindal ay tiyaabo yokk ko ci jëf yu rafet yam defoon wala def ko ci bindal ay bàkkaar yokk ko ca ay ñaawteef yi nga xam ne jotoon na koy def mu ne loolu ibnu abbas moo ko wax wa qaala umar ibnu alxataab
Omar wax moom it ne as sunnatu mu ne sunna mooy lan maa sannahu llahu wa rasuluhu mu ne li yàlla wax ne lii sunna la nga xam ne yonentam bi moo ko wax ak li yonentu wax ne lii sunna la loolu mooy sunna mu ne wala tajalu Omar ne bu ngeen def njuumte yi nga xam ne seeni xalaat la ngeen def ko mu nekk sunnatu xeet yi wala sunnatu nation bi déedéet sunna daal mooy li jógee ci alquran muy téere bi loolu wax yàlla la ak li yonent bi indil ñu moo xam ci ay waxam ak ay jëfam loolu mooy sunna waaye bu ngeen jël seeni xalaat bopp def ko muy sunna boo xam ne xeet yi moom la ñu war a roy wala xeet yi moom la ñu war a gëm wala xeet yi moom la ñu war a jàpp kon nga gis ne suñu darsu tey bii lépp rek mu nga dellu ci buntu bi nga xam ne Cheikh Ibrahim daf ko indi muy ñaareelu bunt bi ci téere bi di wax ne ulama yi fi nekkoon démb ñoom setoon nañ wecc ci indi loo xam ne dafay wuteeg sunna wala dafay wuteeg alquran moo xam wax la wala jëf la ñoom dañ noonoon nañ ci lu mel noonu kon bés bu nekk rek ñuy gën a gis taxawaayu borom xam-xam yi tey nag ñu ngi àndoon ak imam Shafii ci taxawaayam bu rafet bu sell kon liñ ci jot a gis yan nañu ci yàlla may dégg ak topp darsu bi seen mbokk oustaz Ibrahima Thiam gën a siiwee ci Baye Code moo leen ko doon defal yàlla may ñu tawfiq ak taysir an najaax bañ fekkee talaata bii di ñëw ak la ci gannaawam ànd ak tal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu